asalaamaaleykum mbokk ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaan ngeen di woy abonné ci sunu chaîne YouTube bii di Xalaat Actu ndax benn vidéo bañ leen a raw te nag bu leen fàttee bës kolos notification bi mbokk te ñu indi leen ñett yu am solo yoo xamee ni bu la xësee ba raw rek dootoo ko mën a dabaatal ñett yooyu mooy yan mooy baat boo ko xësee ba génne mbokk yi wax dafa garaaw moo tax borom xam-xam yi ni boo dee wax bala ngay wax na nga natt na nga seet li ngay wax ba xam war nga kaa wax wala waroo kaa wax. beneen bi mooy ban mooy jamono bu la xësee ba raw temps boo ko xësee ba perte wala bu la xësee ba romb rek mënoo kaa dabaatal ndax woykat bi dafa wax lu am solo ni bis bu la xasa raw boobu la bis dem na. xam naa nag ñetteel bi moom la ñuy tëjee mooy lu am solo mooy confiance boo ko xësee ba ñàkk mbokk yi confiance bu ko nit xësee ba ñàkk si yow rek jeexal nga nit moom du la mës a wóolooti kon mbokk yi ñett ngi na nga ko bàyyi xel baat boo ko xësee ba génn jeex na doo ko mën a dabaatuwaat jamono lu la si romb wala temps lu la si romb dootoo ko mën a dabuwaat waaye confiance tamit bu ko nit xësee ba ñàkk si yow doo ko mën a amaat si moom kon mbokk ñett ngi yu jar a bàyyi xel la xam naa nag di leen ñaan ngeen di woy abonné si sunu chaîne bii di Xalaat Actu te ngeen bës ko notification bi ndax benn vidéo bañ leen a raw.